ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng Saabal. seen naataango Mame Fama Niang Saabal. Dame Diané Baye Karim Saabal. Ali Dia Saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir Saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo Saabal. mu nekkoon Linguère bu sox Saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir Saabal. yaayu baayam Saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye Saabal. Mbaye Babacar Saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye Saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng Saabal. asalaamaaleykum mbokki safo xibaari Saabal tombukom yéenekaay bii di léppam di wolof dinu teewlu itam ca rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ci bisu gaaw bi fukki fani kori atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yemoo ak gaaw ñaar fukk ak ñaari fani mai atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn dëppoo ak fanweer ak juróom ñeenti fani cooroon xibaar yi ci wolof Saabal xëy bind li gën a fës ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi njàngaan yu ESP delloo nañu njukkal seen naataango bi di Lotali Mole jigéen ju amoon fula la te bàyyi na fi lees mënula mottali ba faawo di li ñu xamle. Moussa Tine xamle na ca jataayu Walf TV ba ñu ko dënnee woon ne nattukaay yépp wane nañu ne Macky Sall day ñàkk jongante yi moo waral pexem yi muy def yépp. Omar Gueye mi jëwriñu gox gu xaani te di farbam nguur gi weddi na xibaar yi yenn saabalkat yi xamle woon ne nguur gi daa joxe téeméer ak juróom benn fukkitam ñereet ngir bàyyik Lamine Diack. bokki yi ak yeneeni ponk ñoo nekk taxuñu xibaar yi bees ko taxarñe dinañu dalal Serigne Amsatou Fall ci xibaar yi bitim réew yi ànd ak Serigne Khadim Bamba Diaw ci xibaar tàggat yaram yi daan job saa Tuba ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaar yi yéenekaay bii di léppam di wolof dañu koy doore niki nu ko waxee woon rek ca bopp ba faatu ka njàngaan bii di Lotali Mole delloo njukkal gu daw yaram ca jàngune bu Dakar jigéen ju yaru dem bàyyi fi lees mënula matal ba faaw nu teewlu ci Soxna Jaara Sarr. SP bu Dakar ci ak jaaxle ginnaaw faatu gu metti gu njàngaanu saa Congo bi SP def nañu ak delloo njukkal gu am solo ngir Lotali Mole ci àjjuma ji ci xol bu fees lañu jotee tey faatuk sunu mbokku jàngaan Lotali Mole jigéen ju yaru jàngkat xaritu ñépp bari jàmm moo dem bàyyinu ak lees dul mën a matal ba faawu noo ngi jaale ay bokkam ay xaritam ak waa jàngune SP bépp Loti Tukuur xamal na sa beddeew du fay mukk dina wéy di tàkk ci sunuy xol sunuy xalaat ak sunuy ñaan noppalul ak jàmm di xët wi ESP siiwal mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara Sarr Saabal. jërëjëf Soxna Jaara nattukaay yépp xamle nañu ne Macky Sall day ñàkk di kàddu yu Moussa Tine nu teewlu ci Nogay Dieng. ba ñu ko dalalee ca Walf TV Moussa Tine xamle na ne Macky Sall wóoluwul boppam ci jël raw gàddu gox yi moo tax muy wër weneen yoon wu muy jaar càmm gi dafi waxtoon wépp ci natale lu mel noonu war nañu ko may caabal gi itamit càmm gi warul la ngar ndaajoo yëfi rek lu dëppoo ak dem bëgg-bëggi politique Macky Sall fi ñu toll nattukaay yépp xam ne day ñàkk ba tax muy jéem a wëlbati mbir yi ngir rëdd ak a dogaat goxum Dakaaru day xool fa mu néewee doole mu jiim faa defi coppite ngir wëlbati mbir yi di li mu wax moom Moussa Tine ci la aju ci yeneen Barthélémy Dias mi mu bokkal genn langue politique ci nekk faram Ndakaaru Moussa Tine jàpp na ne faram Mermoz Sacré-Cœur ku ko mën a nekk la te sañ na ko amul benn jafe-jafe ak Khalifa Sall ku ne am na sañ-sañu doon la wax waaye na lépp nekk ci lootaa bi langue gu nu bokk di li farab Khalifa Sall bi dëggal jongante gox-goxaan yi jàpp nañu ko ci ñaar fukk ak ñetti fani saawiye atum 2022 ci kàddu gi na koy jëng Saabal. jafe-jafe dawaan gi ca Ndakaaru Senelec ngi yëgal la way jëfandikoo bi ne lépp dellu si waat na ci yoon Abdul Hakim Dia dikkal nañu ci. ci yëgle njiital Senelec yee ngi xamal seen way jëfandikoo jafe-jafe yi lenn ci seen wara bi doon jànkoonteel mi ngi yëgle ni mbiri dellu si waat na ci yoon bi juróom-ñaari waxtu ci suba jotee jafe-jafe yooyu waraloon nit ñi ñàkkum bëj rawatina waa Dakar mbiri saafara dañ ko te nu mu gën a gaawe te lépp teguwaat na ci yoon Senelec ngi ñaan waaye jëfandikoo komi njëggal ci gàllankoor yi ci soqi ko Saabal tombukom wolof rek.
lu soxal xibaar yi ba tey bàyyik Lamine Diack càmm gi weddi na ne daa joxe téeméer ak juróom benn fukki itam ñereeti francs CFA. Roqaya Mbay. jëwriñu gox-goxaani Oumar Gueye weddi na xibaar bi di wax ne càmmuk Sénégal dafa joxe téeméer ak juróom benn fukki tam ñaret ngir Lamine Diack ñibbisi. jëwriñ ji yorit kàddu nguur gi nee na xibaar boobu du dëgg mu ngi doon àddu ca ndajem nguur gi ak taskati xibaar yi. ci tàmbale ayubis bi lenn ci caabal yi dañoo jàllale ab xibaar bu ne càmm gi dafa jàppale ka nekkoon njiitu athlète ci àdduna si ngir mu dellu si Ndakaaru ginnaaw ba ñu ko téyee ca France lu toll ci juróom benn at ngir jafe-jafe yu mu amoon ak yoon di li immédiat xamle. lu jëm ci Lamine Diack càmm gi li ko war mooy mu taxawu bépp ma réew moo xam mu nekk ci biir wala biti réew. ci mbir mi nag càmmuk Sénégal weddina xibaar bi ñu joxe ne dafa jox xaalis Lamine Diack ab xibaar la bu wérul te la yokkatu càmm gi sax weddi woon na ko lii la jëwriñ ji di Oumar Gueye xamle. bu nu ko jaajëfalee Momo Roqeye dañuy ànd ak Basiru Lay mu dikkal nu ci li jeexal xaaj bu njëkk boobu xibaar yi. mu di génnu ko mbéeraay gi ñeel Ousmane Sonko ginnaaw toppikat bi attekat bi nanguwu ko. bu nu sukkandikoo ci xibaar yi nu jot attekatu néegum ñaareel ba jël na ci àjjuma ji dogal ngir bañ a nangu génnuk mbéeraay gi ñeel Ousmane Sonko. dogal bi maître Bamba Cissé mi bokk ci bar gi layool njiital Pastef te tàbbaloon càkkutéef googul lañu ko wax. toppekat bi defoon na càkkutéef ci anam boobu tënkul woon attekat bi. cig pàttali Ousmane Sonko dañu ko dane moom ak borom daraja yu bari ci waxtaan wi ñu war a amal ci ECHO bi ci diirub 21 ba 23 fani mai ci Lomé Togo. lu ëpp 200 nit yu ci bokk niki Carlos Lopez misal na doon qualifié lu yéenal sinsu ñoo ngi leen di xaar ci ndaje moomu di am ci xalaatam mokkoom bii di kooku nu bëgg fa mu nekkoon seen naataango Basiru Lay ngir saabal. cant ngërëm ñeel na la Basiru bokki loolu nag moo jeexal xaaj bu njëkk boobu xibaar yi bu ngeen taaxeerloo nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaji xibaar yi doore ko ak xibaar yi bitim réew yi ginnaaw bàkk wi. xibaar yi bitim réew yi Serigne Amsatou Fall la nu ci ànd ak Serigne Amsatou maa ngi lay nuyu mbaa yaa ngi am jàmm ana xibaar yi tey lu ci gën a fés. jërëjëf soxna Khadija Ndiaye noo ngi lay fayub nuyoo di nuyu bu baax mbokk yi topp xibaar yi ci saabal tomb koom ak it ñen ñi bàyyi xel ca rajo Jàmmo FM ca Notu Guy Jàmma ak it ca Daarul Muxti FM. xibaar yi bitim réew yi gën na ci fees fële ca Nigeria la nu koy dooree njiital xare ba woon di Ibrahim Atahiru amoon juróom fukk ak ñeenti at a ñàkk bakkanam ci ajuma ji ci fafal naawu ko xare ba daanu ca ngopp suuf réew ma. waxees na itam ni fukk ak benn sobre faatu nañu ca moom Atahiru mi ñu tabboon ko ci togg boobu ci njeexitalu weeru saawiye wi weesu gannaaw jafe-jafey kaaraange yi njiitu réew ma di Muhammad Buhari amoon fële ca Càdd moom njiitu réewum Gana li bëgg-bëggam moo di ñu nekk ca nguuruk néggandiku ga ca Càdd bañ a bokk ci jogante yi ñëw nu jàll fële ca kembaaruk Europe ak lu soxal mbasum coronavirus Allemagne dina joxe ci COVAX bi di pexe yi ñu teg ngir jàppale réew yi néew doole ci wàllu ñàkk lu toll ci fanweeri tamdareeti ñàkk fii ak njeexitalu atum 2021 nu jeexale ko ak lu soxal xeexoo ya doxoon diggante Israël ak Palestine mu mel ni jàmm delluseegul na ba nu wéeree ngànnaay yi ginnaaw fukk ak benn fani jàmmaarloo saa Gaza yaa ngi jéem a faj seen mbokk yi amoon i gaañu-gaañu ak it di jéem a taxawlaat seen dëkkuwaay ya soxi Israël ya tasaare woon soxna Khadija Ndiaye ndeysaan foo romb yaa ngi gis ñu jéem a sampaat ak it di jekk-jekkalaat seen dëkkuwaay yi xanaa di leen ñaanal bu baax ñoom jullit ña fa nekk rek suñu borom gën leen a aar gën leen muccal it ci pexey noonu yooyu ba nu mën a dund seen islam na mu gën a mucc ayib loolu moo fi gënoon a fes kon ci xibaar yi bitim réew yi noo ngi lay jaajëfal di jaajëfal it mbokk yi doon topp xibaar yi di leen dig daje ci seen yeneen jotaayi xibaar ndeem sopp na yàlla. jaajëf Serigne Amsatou ci xibaar yi bitim réew yooyu dañuy dalal Serigne Khadim Bamba Diaw ci xibaar tàggat yaram wi ginnaaw bàkk wi. xibaari tàggat yaram yi Serigne Khadim Bamba Diaw la nu ci ànd ak Serigne Khadim nuyu naa la mbaa yaa ngi am jàmm ana tey fooy dooree xibaar yi. soxna Khadija maa ngi lay fay nuyoo di la nuyu yow it di nuyu mbooleem ñi ñu teewlu ci saabal gi. xibaari tàggat yaram ak des koy doore ak Sénégal mi war a waajal ci diir bu yamamaay loota bay raw gàddu yu réewi Afrique yi di waxi jëwriñu tàggat yaram ji Matar Ba ci ndaje mu doon joxe gaynde yu bees su kër yi raay ak réew mi
Baruk jàmbaar gi fi jëloon kubu ligue bi jamono bu Fatick mi nekk ci ñaareelu raw gàddu gi génne na ko ca jongante ren yi ci juróom-ñetteelu xaaj bi Baruk Salo gi moom it génn na ci raw gàddu yi ginnaaw ak teg dóor jongante njiitul kuréelu Sénégal gu coupé ñeent la wax yi la am mu di Madi Touré Sayer Seck Mbaye Diouf Dia ak Lewi Lamotte tase nañu démb ci ajuma ji ngir amal ak déggoo ci seen biir ñeel jongante yi ci bopp kuréel gi jongante yi Afrique yu Sud yi moom Sénégal amagul na raayam gu njëkk Jaraaf dina wure ñaareelu jonganteem ci kubu kaaf ak Kodong Sport ci dibeer ji ca fowub Lat Dior waaye kenn du ko seetaan ngir ay liggéey yu ñu amal ca fowu ba ca jongante gu njëkk Jaraaf dafa lajjoon ci kanamu Barok Cameroun gi ci 1-0 ci seen jongante gi Jaraaf du gis ay farandoom di dogal bu kaaf jël nu wax si njënd ak jaayam kuppekat yi Soxna Khadija Bayar nu feesal na ni wërkatam bii di Douglas Costa mi ko 70 aloon des na ko alewaat ca Gérémio ba suwe 2,22 Karim Benzema jël na raay 11 ori ñeel atum 2021 bi ci kanamu Lionel Messi ak Robert Lewandowski kon moom Karim Benzema moo wutu ren Sadio Mané mi ko jëloon daaw Sergio Aguero dina dem Barça sa Argentine bi déggoo na ak Barça ba toll nañu ak pas ba atum 2023 ab neexalit dina ca ànd bu fekkee Barça jël na raw gàddu waade Europe yi fesal nañu dellu ci Karim Benzema ca Barok France ga ginnaaw ay at ba jox nañu ko limetuk 19 kon soxna Khadija li mu fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram nu lay jaajëfal mboolem ñu doon topp ci saabal gi cant ngërëm ñenn la Serigne Khadim mbokk yi xibaari tàggat yaram yooyu nag ñoo bural xibaar yi noo ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba mu yemb dalee ko ca bindkat yi ak toppkat yi ak dawalkat ya soxna Nogay Dieng moo nekkoon ci lotaabe gi ci xarale gi Serigne Dame Diop sa Touba duñu fàtte sunu naataango yi ci rajo Jammo FM ca noto guy jama 100.5 ak ca Daaru Muxte FM 100.4 kon nag nu yendoog jàmm nag des koy suuxat saabal tomb kom yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmp saabal tomb kom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof